campagne électorale bi nag biñ ko dooreeg léegi ku ne gis na ni bi ñuy doog a door mbir mi ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi te taxawoon jàpp ni moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni nga xam ni moom la yore réew mi jaarul yoon et que jafe-jafe yi nekk ci réew mi ñu jàpp ni moom moo ko fi andi ci koo xam ni mi ngi doog a def juróom-ñaari weer ci bopp réew mi ñu nekk di lëndëmal xelu sénégalais yi di leen gëmloo ni nguur gii fi nekk jafe-jafe yi nekk ci réew mi moo ko fi andi le 24 mars 2024 sénégalais yi danoo mobiliser wu xool ni réew mi yàqu na réew moomu yàqu nag ñu ni ñoom ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo ko yàq te yoroon seeni candidat yu bari dañ leen di tegeel ne voteel ab président boo xam ne am nañ yaakaar ci moom ci lañ tànne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi ko candidat Ousmane Sonko bi ñu xañ mu nekk candidat jaay ko doole joxoñee sénégalais yi fal ko ak 54% des électeurs kon nag loolu bi mu amee ci la ñu jàpp ni réew mi dafa basculer ci benn camp boo xam ne moo ñëw pour defaraat ko comme réew mi dafa basculer ci camp boo xam ne dafa ñëw pour defaraat ko kon jàpp nañ ni dina jaadu bu ñu nekkee di wax loo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne mooy dëgg gi ñu génn leeral sénégalais yi li nga xam ne moo am kon tey ci waxtaan wi daan ñëw ci loolu ci diagnostic bi ak jafe-jafe yi ñuy dund ñu nangu ne am na sénégalais yi koo waxal danaan la réew mi metti na waaye wax nit ñi dëgg mooy mettit wii sénégalais yi di dund conséquence la ci li nga xam ni mooy nguur gi fi jóge lim fi def ba tax sénégalais yi nekk ci lii ñu nekk nguur gu bees gi nag li tax ñu fal ko mooy dañ ko fal pour mu ñëw jële fi jafe-jafe yooyu sénégalais yi di dund kon nga ni ki nga xam ne mi ngi doog a ñëw defagul sax ay réforme am programme bi nga xam ni moom la war a présenter sénégalais yi ñu tudde ko le document bi nga mooy référentiel des politiques publiques maanaam lépp la ñu war a sukkandiku pour joyanti réew mi tegaat réew mi ci yoon document boobu sax mi ngi koy doog a présenter matagul weer kon fi mu jëm mi ngi koy teg nga ni yow moom nga xam ne mi ngi doog a ñëw réew mi métit bi fi nekk moom moo ko andi pour lëndëmal xelu sénégalais yi ndaxte ñi ngi jëm ci élection kon dina jaadu ñu leeral sénégalais yi li nga xam ne moo fi am kon li ñu bëgg a wax sénégalais yi mooy ab nawet sax mënta taw nga def fukki fan ak juróom rek daane dama bëgg a dellu dem ca tool ya góobi bu tawee di nga ji boo jiyee di nga bay di nga waajal di nga xaar muy taw ngay dem di dindi ñax ya di waajal di xaar ba au moins nga am ñeenti weer doog a mën a taxaw a góob ak xalaata jaay li nga doon bay waxantuma laak nag am réew kon juróom-ñaari weer la fi nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defagul métit yi sénégalais yi di dund li ko andi mooy nguuru président Macky Sall moo dem lépp alal ju bare joo xam ne ci turu sénégalais yi la ko lépp dugalul alal ji fa mu ko war a dugal lu ci ëpp mu randal ko mook ay ministre am lam doon wax ni fa la koy def ñu dem saytu ko xam ni fam doon wax ni dugal na fa xaalis bi dugalu ko fa am ay bor yu mu leb yoo xam da ko doon nëbb ñi nga xam ne ñoom ñooy institution internationale yu mel ni institution de Bretton Woods yi di leen nëbb li nga xam ne moom la doon leb moom Sénégal parce que réew mu ci nekk dafa am fun la yemale ni la foofu nga mën a yemale li ngay leb bor bi nag ba mu demee ba jéggi day wa comme ni ma koy waxee ci boroom kër guy leb ànd ak soxnaam ak waa këram di leb ca banque ba ñëpp xam ne leb na juróomi million wala fukki million mu tegaat ca leb boo xam ci suuf la koy jaarale ba waa kër gi duñu xam lam leb nu mu toll kër gi metti lool koo wax ñun la man de xalaat naa ne xanaa am na leneen lu ci rax du borom bi ñëpp xam rek moo tax kër gi mettee nii kon bor bi ñeen ñi xamul loolu moo gën a sonal sénégalais yi tey te Macky Sall moo ko def moom ak ay jegeñaale dégg naa ci waxtaan wi ay sénégalais yu ni ab bor kenn mënu koo nëbb maanaam nguur mooy tappalekat yi nga xam dañuy wër ci télé ak rajo yi di wax ni nguur mënta lépp lu kenn xamul lu amul traçabilité lépp kenn du ko nëbb état bu lebee danaan fang loolu ñu ko wax waxuñu dëgg am na ay leb yu bari
premier ministre def wane na ko ci conférence de presse am lu jege ñaari junniy milliards yoo xam ni président Macky Sall leb na ko te amul lépp leb bu mu nëbb la loo xam ni bi ñu ko saytoo gis nañ ni leb ba jaarul yoon kenn xamul woon nan la def ba leb ko biñ ñëwee ci nguur gi lañ koy doog a seetlu man mii rek ci SOGIP bi may jiite mën naa cee joxe firnde parce que SOGIP infrastructure yi nga xam ni état daf cee def ay milliards yu bari te war a jotaat xaalis ba mu ci def yooyu la dénk SOGIP muy alal joo xam ne sénégalais yi ñoo koy fay ak ku ko mën a tabax ci turu Sénégal nga koy tabax mais nguur gu fi mën a nekk yaa koy fay kon ci gàttal li Macky Sall leb def ko ci Diamniadio li muy bari président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko war a fay dama ciy joxe rek benn firnde ñun yorewuñ infrastructure yi nga xam ne mënta dugal alal li ñu état dénk ñun SOGIP mooy infrastructure yi nga xam ni état lim ci def ci ay milliards mën na koo jotaat ci exploitation ma jël donc université Amadou Mahtar Mbow bokkul ci infrastructure yi nga xam ne SOGIP moo koy gérer du SOGIP moo ko tabax parce que SOGIP infrastructure yi mu tabax yépp état day emprunter de l'argent jox ko SOGIP mu tabax ay infrastructure donc SOGIP moom mooy nekk ki nga xam ni moom mooy maître d'ouvrage bi moom mooy tabaxal boppam bu tabaxee ba pare yoral ko boppam pour mu am retour sur investissement loolu lañ xam ci infrastructure yi SOGIP di gérer yépp te comme ni ma leen ko waxee amu ci benn infrastructure boo xam ne ci Diamniadio buñ tabax la SOGIP gérer ko te du loo xam ne mën naa dugalaat xaalis kon université yi bokk ci parce que université du foo xam ne dañ fay def ay activités yuy maanaam dugalaat xaalis kon SOGIP bokkul infrastructure yi muy gérer université yi bokkuñ ci mais pourtant université bu Diamniadio état bi mu ko bëggee tabax lan la def bi Macky Sall bëggee tabax université bu Diamniadio bi ñu tuddee Amadou Mahtar Mbow dafa dem ni SOGIP pour nëbb bor bi mooy bor bi ñu doon wax ni état Macky Sall da doon def di nëbb li muy leb dafa dem ni SOGIP à l'époque directeur général bi fi nekkoon mu ne ko demal nga dem ci benn banque de la place bugguma lim tur bi suñ ko weddee ma génne document yi ne ko demal nga leb ci turu SOGIP 46 milliards bi ñu lebee 46 milliards ci turu SOGIP ni SOGIP yow lebal maanaam demal nga leb yónni nañ la nga dem leb ci turu SOGIP 46 milliards boo lebee 46 milliards léegi nag ñun daan ko fay buñ koy fay daan la ko jox yow nga dem fay yow mi leb parce que ñun ñoo la ko defloo ñun l'état certes mais bi muy tabax yeneen infrastructure yi lebewul woon noonu kon bi mu tollee ci nëbbu bor yi la doon def loolu di jaar ci suuf di wut ay structure de l'état di leen lebloo pour mën a nëbbu bor bi le FMI et la Banque mondiale kon loolu ku koy weddi ñun mën nañ laa génneel firnde yi pour vous dire que régime bii nga xam ne moo fi jóge ni mu yàqee dëkk bi bu ko sénégalais yi xamoon yat wu rëy la ñuy fekkee Macky Sall ca Maroc gee mu nekk kon il faut ñu leeral sénégalais yi ni jafe-jafe yi ñuy dund régime bi fi jóge moo ko fi andi maintenant ñun lan la moo ci sunu responsabilité ñun ñi nga xam ñoo jël nguur gi war a doxal réew mi mooy foofu ñu fekk réew mi metti na sénégalais yi sonn nañ dund gi seer na ceeb bi seer na dëwlin ji seer na courant seer na ndox mi seer na loolu ngeen di dund yéen sénégalais yi mais ñii koy jéem a politique tey pour wax ni nguuru président Macky Sall andiwu ko fi mais Diomaye Faye moo ko fi andi te Diomaye di doog a ñëw yéen sénégalais yi waru leen a nangu ku leen nax moo tax ñun en tant que défenseur de la vérité maanaam ñu yàgg ñu xam ci wax dëgg ñu ñëw génn wax sénégalais yi dëgg wax leen ni lii ngeen di dund dëgg la metti na mais ki ko fi andi du nguuru président Bassirou Diomaye Faye mais c'est le régime du président Macky Sall moom moo fi ñëw dundal loo xam ne Sénégal àggagu fa maanaam lim lépp ci alal Sénégal àggagul ci niveau bu mu mën a fayee loolu ca diir bi mu fi nekkee woon ba bi muy dem ay bor yu baree bari yu toll ci fukki junni ak juróom-benn milliards ak juróom-benn la ñu bàyyeel pour ñu war koo fay moom Macky Sall lii la fi def doog a dem jafe-jafe boobu nag moom la sénégalais yi di dund kon bu ñu jëmee ci élection dina jaadu ñu leeral sénégalais yi fan lañ jëm ak lan moo waral li ngeen di dund metti ak yan saafara lañ ci bëgg a def pour ngeen génn ci jafe-jafe yooyu
pour que kenn bañ leen a juumloo ba ngeen bañ a voté foo xam ni bu ëllëgee di ngeen ci am rëccu. sénégalais yi nag man jàpp naa ni war nañoo xam ni ki nga xam ni moom moo leen yóbbee coono boobu ba tax ñuy dund lu méttee métti nii yaakaaruma ni mën nañ leen a nasaxal seen xel ba ñu dem di jéem a voteel ay liste yoo xam ne ñoom ñoo sàcc suñuy milliards rey fi ay nit jaay fi doole ay nit andi fi fitna ba réew mi toll ci guuta gii mu toll ñuy xalaat un seul instant ñoom sénégalais pour voter leen. bi ñu jëlee nguur gi lan lañ wax ñoom dañ ni nguur gu bees gi amuñu document de référence amuñu référentiel bu ñu jiitee réew mi ana seen projet bi projet amul du loolu la ñu waxoon sénégalais yi bi ñu présenter le projet qu'on appelle la vision Sénégal 2050 mooy fi nu war a jëmale Sénégal fii ak ñaar fukki at ak juróom yii nu jëm bi nu ko présenté sénégalais yi ca CICAD boobaak léegi déggatu leen benn coow parce que li nu présenté def nañ diagnostic bi maanaam wax nañ fan la réew mi toll fan la ko nguuru président Macky Sall bàyyi ak ñun fan lañ jëmale réew mi sukkandiku nag ci yan yoon pour àggale réew mi foofu pour que réew mi neexaat ba ñëpp yëg seen bopp ci li ñëpp bokk. kon nag vision boobaak léegi ñu ngi koy wax ci français mais c'est important ñu tekkil li ci ëpp solo sénégalais yi pour ñu comprendre ko.